الحمد لله الحمد لله الفائل من قتل نفسا بخير نفس او فساد في الارض فكانما قتل الناس جميعا ومن احياها فكانما احيا الناس جميعا واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله القائل لزوال الدنيا أفضل عند الله تعالى من قتل رب المسلمين اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه صلاه وسلاما دائما متلازما الى يوم الدين وبعد قال تعالى ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها ايها الناس ويا عباد الله ان من اعظم الذنوب بعد الشرك قتل النفس بغير حق لأن النفس عزيزة خلقها الله تعالى وكرمها وعظمها ولا يجوز لأحد أن يقتل نفسه ولا نفس غيره لقد بين الله تعالى في القرآن الكريم آيات كثيرة تمنع قتل النفس منها قوله تعالى ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق وعن أبي الدرداء رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول كل ذنب عسى الله ان يغفره الا من مات مشركا او مؤمنا قتله مؤمنا متعمدا اخوه الايمان حق الحياه والمحافظه على النفس من اعظم حقوق التي جاء بها الاسلام ليحافظ عليها وفي الحديث اول ما يقضى بين الناس يوم القيامه الدماء فقد جاءت شريعة الإسلام تحفظ دم المسلم وحكمته وتعليم كل ما يفدي إلى إراقة دمه أو إسحاق نفسه وعقوبة القاتل في الدنيا القصاص مثلا فعل القاتل كما فعل المقتول قال عز وجل ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون لقد جعل الله لولي المقتول سلطانا شرعيا وسلطان القدرية قال تعالى ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يصرف في القتل انه كان منظورا وفي صحيحين عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يحل دم امرئ مسلم الا بإحدى ثلاث السيد زاني والنفس بالنفس وتارك لدينه المفارق للجماعه ولذلك نعى رسول الله صلى الله عليه وسلم الإشارة بالسلاح إلى أهل المسلم في قوله صلى الله عليه وسلم لا يشير أحدكم على أخيه المسلم بالسلاح فإنه لا يدري لعل الشيطان ينزع في يده فيقوم في كفة من النار نعوذ بالله من النار بارك الله لنا ولكم في القرآن الكريم ونفعنا وإياكم ما فيه من الآية وذكر الحكيم يغفر الله لنا ولكم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله والصلاه والسلام على سيدنا ونبينا محمد المقبوس لدوس وجاد وعلى اله الطاهرين الاصفياء والصحابه الاوفياء ومن اهتدى بهديهم الى يوم الدين وبعد وبكي السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته أنا أقول لك أن أنا أزيارة للبالاق لجاني على مولي جيكل لنيا رسمي ويتوى يالي على سافر لن سنو إفاق يالي على إرمي جيكل لن مني في دسر يالي على مدى سنو فر بارك سنو دودو دن بسرات المساقين يالي في يالي دفر دفر بدل جيب وكي قنا لولو قنا من روك الوقت يب كي بيرو ماكوين نك كي بيرو غامو خمنا سف ciom bu ñu bari jàppoon nañ ne ci lañ bëgg a waxtaante insha allah waaye dafa fekk ne dafa am jàngoro bu ne suñu biir te mu néew lool ñu koy waxtaane moo tax ñu tànnoon moobu bii waaye rek insha allah lépp gàmm la doon rek ba tax na kon suñu tomb waxtaan bu bokkoo jëmale ci xew-xew yi gis yi fi am ci fan yi te mooy faat bakkan ci tayeef Fat Bakkan ci Tayef
muy loo xam ne jur na ci biir askan bi itaage ak njàqare bu rëy ngir rek tegaloo bu mu tegaloo ak tamit mu amee ci barab yu wuute ci biir réew mi nga xam ne daanaka benn gox mu ci. Loolu nag jar na tiit, jar na tiit, ndax képp koo xam ne bu suuf yu mu woon nga tiit, maanaam bu fekkonte ne tremblement de terre dafa am nga tiit, kon bu mu fàtte ba kër organe yi ndax fàtt ba kër na gën a garaaw fuuf tremblement de terre. Te loolu yéen bi salaa salaam moo ko wax, ndax ci hadis bu nga xam ne jëlee nañ ko ci Abdoulaye bin Omar radiallahu anhu muy hadis boo xam ne ñëw na ci Tirmidhi, ñëw ci Nasaï, ñëw ci Ibnu Majah ak Bayhaqi, Albani wéral ko. Yéen bi salaa salaam wax ne la zawalu dunya rahmatu illahi taala min qatli rajulin muslimin, nee na adduna bi yëpp adda doon màpp suruf li muy rëy rëy moo gën a meefe yàlla faat bakkul julit. kon mbokk yi ñu xam ne faat bakkul julit xamul ku gën a garaaw di koo suuf waaw gannaaw bokkaale yàlla. moo tax ëllëg bu yàlla di atte jaami ñi seen loxo taxoon dara lay jëkk atte waaw. wax nu nekk dee lu ami ci wàllu jaamu yàlla yi julli la ñuy jëkk atte, waaye bu dee lu ami ci àq yi la deret la ñuy jëkk atte deret. maanaam ñi ma sonoon pour deretu jaamu waaye bu ma sa faat bakkan ñooñu lañuy jëkk atte. moom la yenen salaa salaam wax ne awul maayu daa bay ne naas yow man xiyaamati at di maamu waaw. moo tax julit sañu faat bakkanu boppam sax mu ngi laa muy faat bakkanu keneen. bëri na buntu yi lislaam tëjoon ne bu ko kenn ubbi te dara taxul moom mu tëj ko lu rek daw fitna ak musiba. waaye buntu yooyu yëpp tey waxul bi waaye daal di nañu lépp sànn nga xam ne fu neex waaye mu jaar mu neex kenn mu neex buntu. moo tax fii ñu yegg si ñii tey tëb ñoo tëb rek yëg si fi déedéet, waaye dañoo ubbi ay buntu bët ay barrière ba tax na looloo ñu juróon fitna yi ñu dund tey. kon bu ñu bëggee nekkaat ci jàmm amaa dund bu dal fokk ñu woon bëti bu gaaw dellu fa ñu jege woon. bu ko defee dund yi ñu dund woon yëpp ñu tëjaat ko. te bokk na ci dund yooyu nag li ñuy wax peine de mort, peine de mort. ndax dund la bu ubbi boo xam ne li fekk tëjaat mu ko mbir mi du dellu ko naaw waaw. kon peine de mort bi fokk ñu delloo si waat ko. ndax ki nga xamee te ki nga jàkkaarloo bëgg a faat bakkanam kooku bu la wóoree ne ak faatu mooy sa faatu kon boobaa di nga dellu gannaaw. moo tax alquran wax ne wala kum fil qisasi xayya wala kum fil qisasi xayya dunya kum fil albab, wala boog kon xanaa ñun dañoo bokk ci wulu albab. ndax borom bi borom xel yi la wax, borom xel yi dafa wax ne yéen borom xel yi jëfandikoo seen xel. bu ngeen bëggee ñoŋal seen dund faat bakkan jóge fi ku rey dinañ ko rey noonu la ko rey ku rey dinañ ko rey ndax bakkan bakkan a koy fay an na nafsa bi nafs wal ayna bil ayn wal anfa bil anf wal usuna bil us wa sinna bi sinni wal biroa xasaas. waaw bu ko defee dund boobu tëdd ñu jàll ci leneen. ndax nit ki li fekk ngeen bakkana mën naa am lu nekk boobu suuf, li fekk mu ngeeg bakkanam mën naa doon bu ne, li fekk bak mu ngeeg bakkanam mën naa doon bu ne. kon kooku boo ko faatee kan nga faat, kan nga faat ndax xam nga ci nga faat. moo tax kon dañuy jàpp ne entourage bi yëpp nga faat, entourage bi yëpp nga faat ndax dafa mel ni rek jëmm ju taxaw nga tàgg benn cër ci jëmm jëmm. kon du cër bi kese nga lor waaye jëmm ji yëpp nga lor. moo tax alquran wax ne képp ku faat benn bakkan ci tayeef mel na ni nit yëpp nga faat, waaye bu sóobee benn bakkan mel na ni adduna bi yëpp nga sóobee. man xatala nafsan bi xayri nafsin aw fasaadin fil ard fa ka annama xatala naasa jamia wa man axyaha fa ka annama axya naasa jamia. mbokk yi àqu dund, àqu dund te mooy li ñuy wax droit de vie wala boog droit à la vie. loolu dafa bokk ci àq yi l'islam gën a sàmmal julit bi ba tax na kon kooku xañ ku ne l'islam dal sa ko waaw. moom la borom bi wax ne wa man yaqtul muminan mutaamidan fa jazaahu jahannama xaalidan fiha. ku faat benn maanaam ku faat benn julit, ku faat benn julit ci tayeef kooku lenn du ak payeku jahannama yàlla na yàlla
wax ne kullu zanbin asa allah an yaghfiru illa man mata mushrikan aw mu'minan khata'an minan ta'minan neena bepp bakkar bu wona doon yalla mën na ko jéggalé ba mu dess bakkar bonkalé ak bakkar fat bakkar bakkar fat bakkar manam ko xamné da fat bakkar ci tayef ak ko xamné da sax ci bokalé bu fat neena ñaar lu yalla mën na jéggal kon fat bakkar l'islam ko non du dudul ci ñetti ka yi muy bëgg wax ba ca jëk moy julit bu ñaaro nit mu jaaro te fekk mu nekk ci sey baaxoo mu mësa jaar ci sey moo xam góor la moo xam jigéen la kooku dara tam dagan na ci lislaam. Ñaare ba mooy muurtat génn ci lislaam nga xam ne daa nekkoon julito ba mu neex ko mu ne nekkoon koo julit daal ñu wenni kooku moom tamit dara tam dagan na. Ñetteel ba mooy ki ñuy waxtaane nii te mooy ku faat bakka mu julit ci tayef kon ñett ñii l'islam daganal na seen deret waaye nag kan moo leen di faat kan moo am sañu faat ngeen ndax ne ku lépp mu neex rek jóg ne dama leen di faat déedéet ki am sañu faat leen mooy buur mbaam fi nekkal buur moo tax lu ci demee ne suñu réew mi nguur gi fi nekk moom dong moo am sañu tëralu mel noonu waaw gannaaw nag tëralu ko tere na ko fi sax kon kenn sañ ko fee def waaw kenn sañ ko ndax ko koy def nguur gi daal sa kaw kon ñun bu ëllëgee xam naa loolu mooy dal suñu lañ ci kanam borom bi mooy dal suñu lañ ndax dañu koo tere waaye bu tere ngay yàlla fekk boobu mu mat fa sëkk aw lañ na mat sëkk aw lañ ci kanamu yàlla lu ko mooy rek ak bu baax ala kulli hal bakkan na julli kenn sañ koo faandu ci ñetti kaa yi ñu wax wala sax faat bakkan waaye julit bi tere nañ ko mu jël gànnaay di ko joxañ mbokk julitam mbaa mu koy mépp waaw moo tax dañoo bëgg nit ki boo ko day jox gànnaay mu demee ni mbaaka mbaa jaasi bu ko tàllal ñawkal yi waaye da ngay téye ci catu mbaaka bi tàllal ko ponk bi bu ko defee mu téye ci ngir nag sàmmonte nga di si yonte bi salaam bi mu wax ne laa yusiru ahadukum ala akhil muslim bi silaam fa innahu laa yadilla ala cheytaan yalzamu fi yaddihi fa yaqum fi ufratin min annaar hadis bi dafa wax ne bu kenn ci yéen di jox ngànnaay mbokk jullitam maanaam bu kenn ci yéen di joxañ ngànnaay mbokk jullitam maa mu koy mébét waa mu koy mébét ndax amaana cheytaan profité ci puus loxoom bu ko defee mu tàbb ci loo xam ne du woon yéenee te boo ko seetloon ñu gën a bari ci ñu faat bakkan boo leen laajoon 24 heures avant ñuy def la ñu def nga laaj ne ndax néggaar nañ nit lañ lay wax mooy yàlla tere yàlla tere xalaatuma ko sax waaw kon nga gis ne ñu baree ngi def jéyya tey te dara tax leen koo def lu dul ñàkk a tëb cheytaane allah kulli xaal cause yi bari na lool waaye li ci ëpp mooy barrière yi doxul suñu diggante cheytaane barrière yooyu yëpp dañ koo màpp ba tax na léegi dara doxul suñu diggante cheytaane nga xam ne lu ñuy defee dund ne moom cheytaane daf koy participé waaw te nag ci suñu bakkan la koy jaare ndax bakkan moo représenté cheytaane ci suñu jëmm yi kon ñu fexe ba tas suñu bakkan rek mën nañoo tas cheytaane te bu ñuy téye cheytaane di boog suñu bopp di boog suñu borom yàlla na yàlla defal kon nga gis ne solution yaa ngi fi waaye dañ koo woon gannaaw ba mu ci suñu bët te mooy dañoo woon gannaaw priorité yi lañu woon gannaaw nga xam ne li ñu war a gën a yitte woo tey loolu lañu gën a ñàkkal solo te mooy yaru xale yi bi bët di leen ndax balaa ngaa yitte woo tabax dëkkuwaay da ngaa war a yitte woo tabax ci koy dëkkee ba noppi lu ko mooy nag moom bu ñëwee tabax bi ci boppam lay daanee kon nañu gën a yitte woo yar xale yi waaw weesu waaye ñun mag ñi tamit ñu gën a xoolaat suñu jataay gën a xoolaat suñu programme yaraat suñu bopp ndax yar am na ci lu nga xamante ne wax ak jëf la waaye am na ci lu nga xam ne comportement la ñun suñu bopp bu ñu yaroo rek njaboot gi di xool ci ñun allah kulli hal yi ñàkk-yàkk ci
culture la ñu wut waye bu dé ñu ngi xol ci ñun di ci safar ci ñun mënu ñu leena wax ba ñu dégg mënu ñu leena jëfoo ba ñu jëf yalla jàll mu soppi kon lii mooy topp bi nga xamante ne andi woon nañ ko ngir tasaaroo gi mu tasaaroo ci réew mi te mu mel ni léegi dañ koy bëgg a miin te bu ko miinee nag mooy fekk na ah bay wëy na mus yàlla ñu yàlla dafa toofa ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.